أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV xanaa ma fàttali rek ñuy bees ñi canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon bu ngeen xoolee suñu leçon yu njëkk yi ñu ngi woon ci lugatul arabiya mooy langue arabe moom lañ doon jàngale matière boobu léegi jeexal nañ ci matière boobu léegi jël nañ matière mooy fiqhu mooy xam sa diine suñu paree ci matière bi incha allah rabbi nañ jël yeneen matière li si mel ni balaaga ilmul mantiq ilmul arud mustalal hadis ilmul lugha incha allahu rabbi mu ngeen ñu toppee ci canal bi yooyu yëpp dañ ko fi jàngale kon par matière rek lañ koy def matière bi bu jeexee ñu jël beneen incha allahu rabbi waaye nag tey ñu indil leen mooy xaalatul muxtalim fi wujubil ghusli wa adamihi bu ngeen xoolee ñu ngi woon ci buntu mooy sangatu janaaba mooy lan mooy waral nit ki di sangu janaaba moom ci buntu boobu lañ nekk waaye ñëwaguñ nag ci farata yi incha allah rabbi dinañ ñëw ci farata yi waaye tey nag mu ngi ñëw indil mooy ku gént nit koo xamante ne dafa gént waaye bu mu géntee man yu génn ci moom lan mooy atteem gént nag dafa am ñett xaaj am na gént boo xamante ne yaa ko gént waaye buñ la laajee lu nga gént mun nga kaa nettali nga ne ndaw si mel nii wala ku mel nii moom laa gént may ànd ak moom kooku bu fekkente ne man yu génn ci moom kooku war naa sangu ji janaaba ñaareel bi mooy koo xamante ne dafa gént mu ngi ànd ak jigéen waaye man yu génnul ci moom man yu génn ci moom waaye tamit lu mu gént loolu mun na kaa wax mooy mun na kaa nettali waaye nag man yu moo génnul ci moom kooku du sangu janaaba keneen ci ñetteel bi mooy koo xamante ne lu mu gént moom xamu ko waaye nag man yu génn na ci moom mënu kaa nettali waaye man yu génn na ci moom foofu tamit day dem sangu ji kon ñett ñi ñoo am koo xamante ne dafa gént lu mu gént mun na kaa nettali ba pare waaye tamit man yu génn na ci moom kooku day dem sangu ji janaaba ñaareel bi mooy koo xamante ne lu mu gént waaye lu mu gént mun na kaa nettali waaye man yu génnul ci moom kooku du sangu ñetteel bi mooy koo xamante ne lu mu gént mënu kaa nettali waaye tamit man yu génnul ci moom wala man yu génn na ci moom foofu tamit day daal di dem sangu ji léegi nag mu ne moo tax mu ne qaala al Axdari mooy borom téere bi nee na rahimahullah mu ne wa man raa képp ku gént fi manaamihi ci nelawam mu ngi gént ci nelawam ka annahu mu ngi mel ni moom mu ngi mel ni koo xamante ne yu jaami mu ngi jaxasoog jigéen waaye nag walam yaxruj génnul minhu ci moom maniyu foofu fala shay alayhi dara waru ko ci mu ne koo xamante ne dafa gént mu ngi gént da doon nelaw waaye mu gént bi nag bu mu géntee mu ngi mel ni mu ngi ànd ak soxna mu ngi ànd ak jigéen waaye nag maniyu génnul ci moom kooku atteem fala shay alayhi dara waru ko ginnaaw maniyu génnul kooku du sangu janaaba moo tax mu ne waman raa képp ku gis wala nga ne waman raa képp ku gént fi manaamihi ci ay nelaw ka annahu mu ngi mel ni yu jaami mu ngi ànd ak soxna wala mu ngi jaxasoo ak jigéen waaye nag walam yaxruj génnul
minhu si moom maniyu génnul si moom kooku fala shay alayhi mooy dara waru ko, du sangu janaaba, kooku du sangu janaaba. léegi nag mu ne waman wajada képp ku fekk fii sawbihi si yëram wala mbubbam, mooy mbubb muy sol rek, bu si fekkee maniyu yaabisan bu wow, waaye nag laa yadri xamul mata asaabahu kañ la ko maniyu wi jot, iqtasala na sangu, wa aada mu baamu maa salla lu mu julli woon min aaxiri bu mu fi mujjantel nawmati nelaw naamaha bu mu nelawoon fiihi si mbubb mi wala yére bi. keneen ki nag kii dafa fekk si yérem maniyu bu wow, waaye nag xamul maniyu bi kañ la ko dal, kañ la takk si moom, kañ la génn si moom, xamul kañ la génn si moom. mu ne kooku na dem sangu, wa aadama salla mu baamtu lu mu julli woon, mu baamuwaat lu mu julli woon, fekkante ne julli woon na ba pare mu doog kaa gis, foofu na dem sangu ji janaaba, na changé yére bi ba pare, bu ko changé mu dem sangu janaaba, après bu fekkante ne julli woon na mu baamtu lu mu julli woon si mujjanteelu nelawam. exemple koo xamante ne moom gis na si yérem maniyu bu wow, xamul maniyu bu kañ la ko jot, kooku nañ xool si mujjantel nelawam. buñ la waxee dañ koy laaj ñu ne ko yow kañ nga mujjee nelaw si yére yi, mu ne mot na 3 fan wala 5 fan, foofu dañ naan ko léegi dindil yére yi ba pare nga dem changer yére yi, nga dem sangu ji janaaba, boo pare nga baamtu, te du 5 fan la, nga baamtuwaat 5 fan yi, bu ko dalee 5 fan yi ba léegi nga baamtuwaat 5 fan yi yépp, nga daal di koy baamtuwaat, nga baamuwaat lu nga si xasoon a julli si 5 jours yi, li nga si xasoon a julli yooyu yépp danga koy baamtuwaat, danga koy baamuwaat. nuñ koy baamuwaatee nag loolu bu ngeen ñu toppee sil Axdari yi incha allahu rabbi si biir téere bi dinañ leen ko wax nañ lañ koy baamuwee, nañ lay baamuwee mooy jullit yu wees yi. loolu moo tax mu ne waman wajada képp ku fekk fii sawbihi si yërëm, fekk na si mbubbam maniyu yaabisan bu wow, waaye nag laa yadri xamul mata asaabahu kañ la ko jot, kañ la ko dal, ixtasala na sangu, wa aada mu baamu maa salla lu mu julli woon min aaxiri bu fi mujjantel nawmati nelaw naamaha bu mu nelawoon fii si yére bi. kon day dem changer ji mbubb mi, mu xool kañ la mujjee nelaw si yére bi, dalee ko foofu ba léegi ba tey, mu xool ñaata waxtu la si julli, mu baamuwaat julli yooyu yépp. léegi nag mu ñuy wax mooy faratay nan la ñuy sangoo, lan mooy farata sangu janaaba ya, lan moo si farata, lan moo si sunna, ak lan moo si fadaila mooy ngeneel, loolu la ñuy jàngal. moo tax mu ne qaala al Axdari rahimahullah, boroom téere bi nee na faraidul xusli mooy farataay sangu, mooy sangu janaaba. léegi farata yi lay njëkkee, dina la wax farata yi, bu si paree mu jàngal la sunna yi, bu si noppee mu jàngal la fadaila yi mooy ngeneel yi. kon dina la jàngal farata, jàngal la sunna, jàngal la ngeneel, nga mun kaa ràññetle, nga mun kaa xàmmee. kon si loolu lu mu lay jàngal di nga si jàngee tamit nan la ñuy sangoo janaaba, parce que bari na ñoo xamante ne mu xamuñu nan la ñuy sangoo janaaba, xamuñu lan mooy farata yi. farata boo ko laajee lan mooy faratay janaaba xamu ko, boo ko laajee lan mooy sunnay janaaba xamu ko, boo ko laajee lan mooy ngeneelu mooy fadaila sangu janaaba du la ko wax. kon jullit ki, képp jullit war nga fexe xam lan mooy farata, si nga xam say farata, xam say sunna, xam say fadaila. waaw war na laa yitteel, parce que ni nga def
ci sa biir àdduna ba nga xamante ni yow kenn mënu laa nax ci mbiri àdduna kenn na mënu laa nax ci mbiri àdduna fekkente ne sa place bi lu mu rëy même bu fekkente ne ay conteneur ñoo la wàcce ay bagage yow xam nga bagage bu nekk lu muy jar xoolal ma lool rek te loolu boo ko defee genn wàllaatam ci sa diine di nga xam lan mooy farata xam say farata xam faratay njàpp xam sunnaay njàpp xam ngëneelu njàpp ak sangu janaab yëpp di nga ko xam waaye nag ñu ngi topp àdduna bi rek di daw fàtte suñu àllaaxira kon war nañoo góorgóorlu bu baax a baax léegi mu ne waalal axtari rahimahullahu faslun nag lu muy tekki mooy day tekkalante diggante wax ak wax mooy saa yu la waxee faslun rek xamal ne bàyyi na lu mu doon wax léegi mu ngi jëm si beneen wax mu ne faraidul xusli mooy farataay sangu janaaba mooy farataay sangu loolu la lay wax farata bu si njëkk mu ne la an niyatun mooy yéene moobu mooy benn buñ la waxee farataay sangu janaaba ñaata la ñeent la léegi mu ne la ñeent yi nag moom la lay limal moo ne an niyatun mooy yéene moom mooy njëkk parce que jaamu yàlla yépp yéene foog mu am yéene parce que yéene moom mooy différence lan moo ci farata ak lan moom mooy séparer luy farata ak luy sunna ak luy ngëneel yéene la yéene bi moom mooy seppi def lii farata def lii sunna def lii ngëneel loo yéene rek loolu la xanaa gisoo ne yow léegi boo sujjoo doon fii nga sujjoot exemple nga sujjoot waaye fële ñu ngi fay samp benn sanam ñu ngi fay samp benn sanam léegi boo sujjoodee xamuñu ndax yow sanam bi nga sujjoodal wala yàlla nga sujjoodal foofu yéene bi moom moo koy séparé sa yéene rek lañuy topp voilà kon yéene am na solo lool moo tax jaamu yàlla yépp mu am yéene moo tax léegi farata bu si njëkk mooy al niyatun mooy yéene mooy farata sangu janaaba farata bu si njëkk mooy an niyatun da ngay yéene bi nag kañ la mu ne inda shuru i booy tàmbali boo duggee woon nag ba tàmbali nga raxas sobe si mooy diggante naq li ba si oom yi boo ko raxasee si kanam ak si ginnaaw yëpp mu set wicc après nag nga doog a yéene mooy nga def dina la ko wax incha allah rabbi nuñ koy defee moo tax mu ne la an niyatun bu si njëkk farata bu si njëkk mooy niyatun mooy yéene inda shuru i booy tàmbali ñaareel bi mooy wal fawru mooy toftale mu daal di toftale mu bañ a dog waaw bi maanaam mu bañ a dog nga bañ a commencé léegi nga bàyyiwaat ba si kanam say cër yi di woow loolu nga bañ kaa def loolu moo tax mu ne wal fawru nga toftale ko sangu bi na toftale ñetteel bi mooy waddal ko mooy nga ragg bi nag mën ngaa sotti ndox di ragg wala nga sotti ndox ba pare nga doog a ragg loolu noo mën a def rek nga def ko si noo ko mënee rek nga defee ko noonu bu la neexee nga sotti ndox di ragg bu la neexee nga sotti ba pare doog a ragg ñetteel bi mooy ragg wal umumu ñeenteel bi mooy wal umumu mooy mu daal di motale ak ndox waaw yaram bi yépp mu daal di motale ak ndox fépp sa yaram bi mu daal di am ndox waaw fépp si ndox mi fépp si sa yaram bi mu daal di am ndox kon ñeent yi ñoom ñooy farata yi farata bu si njëkk mooy an niyatun mooy yéene inda shuru i mooy booy tàmbali boobu mooy farata bu njëkk bi ñaareelu farata bi mooy wal fawru mooy nga daal di toftale mu daal di sangu bi daal di toftalante waaw mu bañ a dagg waaw boobu mooy ñaareelu farata bi ñetteel bi mooy waddal ko mooy nga ragg bi nag bu la neexee nga sotti di ragg bu la neexee tamit nga sotti ba pare doog a ragg ñeenteel bi mooy wal umumu mooy mu daal di matale ak ndox yaram bi yépp mu daal di am ndox waaw
kon ñeent yi ñoom ñooy farata yi. am na solo lool. waaw léegi nag mu ñuy wax mooy sunna yi. léegi sunanul xusli des na sunna yi la lay bëgg a wax ni mooy sunnay sangu janaaba. qaala al axdari rahimahullahu borom téere bi nee na wa sunanuhu xaslul yadani ilal kuayni kal wudu'i. mu ne wa sunanuhu sunna yi nag mooy sunnay sangu janaaba. mu ne sunna yi bu si njëkk mooy xaslul yadayni mooy nga raxas sa ñaari loxo yi ilal kuayni ba si tikk njare yi. sunna bu si njëkk mooy nga raxas sa ñaari loxo yi ilal kuayni ba si dikk njare yi kal wudu yi comme kuy jàpp nu muy def nu ngay raxasee sa ñaari loxo yi ba si ñaari digg njare yi noonu ngay def. boo paree wal madmadatu mooy nga galax ndiko boobu mooy ñaareelu sunna bi. wal istinsaaqu ñetteel bi mooy nga sorox ndiko ñeenteel bi mooy wal istinsaaru mooy nga daal di fiiru ndox mi génn boobu mooy ñeenteel bi. juróomeel bi mooy wa xaslul mooy nga raxas sumaaxil usnayni mooy bën nopp yi nga raxas sa bën nopp yi ñaari nopp yi nga daal di koy raxas. boo xamul nag lan mooy simaaxul usnayni mu la koy firil mu ne wa hiya moom suxbatu mooy bën ad daaxilatu bu tàbbi fi raasi si biir bopp su mooy sa bën nopp yi yooyu tamit nga raxas ko nga def si ndox. léegi mu ne wa ama safhatu mooy kubéeru nopp bi. wa ama safhatul usni mooy kubéeru nopp bi nag foofu moom fa yajibu dafa war xaslu mooy nga raxas zahiraha lu feeñ wa baatinaha ak lu si biir. bu fekkente ne nag mooy kubéeru nopp bi boobu moom danga si def ndox si kanam mooy si biti ak si biir yëpp danga koy raxas ba mu set bi. waaw ndox mi na tooy. waaw yii mooy sunna yi. loolu moo tax mu ne wa sunanuhu sunna yi xaslul yadayni raxas sa ñaari loxo yi la ilal kuayni ba si ñaari tikk njare yi kal wudu yi comme kuy jàpp. ñaareel bi mooy wal madmadatu mooy nga galax ndiko. wal istinsaaqu mooy ñetteel bi mooy nga sorox ndiko. wal istinsaaru mooy nga fiiru boobu topp si. wa xaslul simaaxul usnayni wa xaslu ak raxas sumaaxil usnayni mooy bën ñaari nopp yi nga raxas ko. léegi nag mu lay firi lan mooy simaaxul usnayni ñu laaj ko lan mooy simaaxul usnayni mu ne wa hiya boo ko xamul suxbat mooy bën ad daaxilatu mooy bu dugg fi raasi si biir bopp loolu mooy simaaxul usnayni. léegi nag mu ne wa ama safatul usni mooy bu fekkente ne nag kubéeru nopp bi la foofu moom fa yajibu dafa war a xaslu raxas zahiraha li si biti wa baatiniha ak lu si biir. kon yi mooy sunna yi. léegi mu lay wax ngëneel yi. waaw ngëneel yi xaw naa bëri rek dafa xaw a bëri tuma ko si yokkee day xaw a bëri te incha allah rabbi ndànk rek daa ko bëgg a def pour ñu comprendre waaye naa ko si yokk rek incha allah rabbi wala ala kulli xaal waaw nañ def ndànk rek xam naa nañ ko yemale fii incha allah rabbi bu ñëwaatee ñu jël fadailul xusli mooy ngëneelu sangatu janaaba. kon tey lii lan lañ indiloon mooy farata yi ak sunna yi. waaw farata yi ak sunna yi moom lañ indiloon. farata sangu janaaba wax nañ leen ñeent la mooy yéene boo yéenee nga yéen na ngay sangu janaaba boobu mooy benn. ñaareelu farata bi mooy toftale mooy wal fawru. ñetteel bi mooy dalku mooy nga ragg. ñeenteel bi mooy al umumu mooy mu motale waaw sa yaram bi yëpp motale ak ndox. ñeent yi ñoom ñooy farata sangu janaaba. sunna yi tamit jàng nañ ko. sunna yi bu si njëkk mooy xaslul yadayni ilal kuayni. sunna bu si njëkk mooy nga raxas sa ñaari loxo yi ba mu egg si ñaari tikku njara yi boobu mooy sunna bu njëkk bi kal wudu comme kuy jàpp. ñaareel bi mooy wal madmadatu mooy nga galax ndiko boobu mooy ñaareelu sunna bi. ñetteel bi mooy wal istinsaaqu mooy nga sorox ndiko. ñeenteel bi mooy wal istinsaaru mooy nga daal di fiiru. juróomeel bi mooy wa xaslul simaaxul usnayni
mooy nga raxas sa bën ñaari nopp yi nga raxas ko boobu mooy juróomeel bi waaw kon boo xoolee juróomi la waaw juróomi sunna yi juróom la kon farata yi boo xoolee farata yi ñeent la sunna yi mu nekk juróom waaw kon xam naa fii lañ koy yamale incha allahu rabbi bu ñu ñëwaatee ñu daal di indi mooy fadail yi mooy ngëneel yi incha allahu rabbi kon bu fekkente ne yow lii yittal na la kon siyaan bi sa siyaan la incha allahu rabbi na ngeen ñu xaar si yeneen i darsu incha allahu rabbi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu